ننتج أحمد اللمين ننتج أحمد اللمين ننتج أحمد اللمين ننتج أحمد اللمين moom lañu may sirul masuun xar baax la fees bani kuun bay baakol lam ci xar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara badil ba jaaxal la ka jaabar moo tax ñu lam ko ca biir soo ko gisee ma ngay bëngeer ni kuy lu mat ci xarnu bi fa jaajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boroomam mu ne waaw fa jaajo moo ca gën a gaaw Sëriñ Bara fa jaajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boroomam mu ne waaw day fal di folli lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi Sëriñ Bara mat naa ragal ci xarnu bi fab na ca baayam yan bu diis te niruwul boroomu tiis kuy rooti moo di ndox gu fees moo mën a mandal xarnu bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sañ ba landi na ci moom sañ ba landi na ci moom yàgg nga jiitu na ju doom mbër mu ko suuru dal di luum maram xajul ci xarnu bi jaali xam na dara jaam jëlet mi sa bi jaam nërëm di sa fi baam raamal ko war na xarnu bi lan nañ ko may mbuuti lemi fegal ko ayu bépp noon ku dégg ñaan na ni amiin ndax yàlla naajal xarnu bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom may ma ko dëkk si mi loo xam ni kenn mësu ko may ci gaay diine ma ko de moom du lakk fii ak yawmal xiyaam sawara galaas bokk yam ci moom Ahmadou Lamine te ragal sa borom Lamine amoo morom tooñoo mi def teg ragal sa borom Sëriñ Bara ko ñàkk aar ko ko sa tooñ Cheikh Bara yàlla faat ko la fi nekkoon ba tey billaay jógu fi ku moytuwul doomam yi léegi nga jóge fi ku leen bégal yàlla bégal abada
ku leen meral yàlla meral abada sanc na ay njënd yu rëy ci Sénégal tarbiya ay kuréel yu rëy ci Sénégal kon nag yow mii di way te nga taxaw lu seetlu te xam ne doo jot asay kay kañu wóolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara